sëriñ bi yonente bi lay ci jikko di Ibrahima ci yitte day jëf xaalu yonente bi ak sunnaam gis nga xaal ji noonu mu jafe ko ma wan la nag ak jafeem sunnaam bokk na ci loolu moom dafal nañu ak xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee xasbunallahu wa nihmal wakiilu muy ci maanaa yàlla doy nañu sëkk te moom de wéeruwaay bu baax la mu ne ci xasida gi la sénge woon sénge mooy fortification muy miir bi ñu njëkk ña daan tabax warale ko seen dëkk yi ngir mu leen di aar ci songu gu bette kon séngewu mooy aaru ca ngoonu bis bu ajuma ba ma dogoo ci ànd ak ñoom ca gaaw ba ginnaaw bi ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aaree ba noppi digal na ma ne ma demal ne ma wéyal te bu ragal lor xasida gi nag mooy muslaay lii jullit bu ne war na koo jéem a am di ko musloo ci lépp lu mu ragal bu leen fàtte li ñenn ñi wax naan waxtu ajuma mi ngi dale ci ginnaaw takkusaan ba bu jant bi sowee xasida gi nag moo tàmbalee ci xamitu man yaxsimuni min ad-darar muy maa ngi sant ki ma musal ci lori jëpp seytaane ak jinne ak nit tudd naa sellam nga muy buur buy aji wattu may sàkkoo aaru ci wattoom gi waliif musiba yi ak mbugal yi maa ngi sàkku ci moom mu musal ma ci bànneex ak iblis ak mbooleem yi lore ci jamono ju nekk yéene naa koo ñaan di sàkku am ramm ci darajay soppeem bay ramm ñiy ramm mooy ahmad sangu mbindeef yi may julli ci moom ak sëlmal te di ko def aw yoon jëm ci sama boroom maa ngi ñaan sama boroom ci darajaam mucc ci seytaane ak ci ñaawteef yi ak way bew yi di ma xëccoo yaa moom mbindeef yi yow sama boroom may ma ak mucc ci ñoom ak bépp balaa ak mbugal yow laa jox sama bopp de yow aji wattu ji ba faw it yaay sama wéttal may ma li ma bëgg ci àdduna ak alaxira nang ma musal itam ci gàccek àdduna ak gu alaxira jubale naa la sama kanam yow sama boroom yaak sama wasila te loolu doy na ma musalal sama wàll ci mbooleem luy ñaaw te nga fegal ma mbooleem luy jax-jaxiloo soril ma mbooleem noonu ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin ñu tedd ñooñu yow aji baax ji nga xam ne fegal nga ma ak kéefar ak lori ñoñam ak jépp fitna fegal ma loxol way bokkaale yi ci darajay ahlu badrin te nga def leen ñuy samay sang yow aji baax ji nekkal ma te bu ma gàccal ci àdduna ak alaxira te dee ma jéggal bindal yonente bi ak xéewal ak mucc ak i ñoñam ak i saxaabaam ci anam gu sax dàkk mu tëjee ko nag fan xalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabahu ridwanullahi wallahu zu fadlin azimin muy ci maana ñu dellu ànd xéewalu yàlla ak ngëneelam lu ñaaw lawlu leen ñu topp ngërëmul yàlla te yàllaay boroom ngëneel lu màgg li mu neeti alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin muy ci maana maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu gindi jëme ñu ci lii nga xam ne mooy lislaam du ñu doon gindiku bu ñu yàlla gindiwutoon sunu wax ju mujj mooy ak cant ñeel na yàlla mi borom bindeef yi xoolal nim aaroo woon ci baat yi nga xam ne yàlla dalee na tagg it ñi ci aaroo mu wax allazina xaala lahum nnaasu inna nnaasa xad jamahu lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa xaalu xasbunallahu wa nihmal wakiilu ba fam yam ñi nga xam ne nit ñi dañu na leen nit ñi kat dajaloo nañu ngir fexeel leen kon tiit leen te moytu loola dolli leen ak ngam ñu maase ne yàlla doy nanu te doy na sëkk kuñ doyloo nga boole ca loola juróom fukki bismillahi rahmaani rahim yi mu jàngoon ca jeewal ba ndawul nasaraan bi bëggee wax ak moom wax nañu ne rakkam ju baax ja Cheikh Ibra Faty bi sëriñ bi tukkee ba bi mu dellusee mos la dañ moom Cheikh Ibra Faty ci di def junni salaatu ala nabi ci melo wi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati wa taqdirana biha jamiha al hajati wa tutahhiruna biha min jamihi sayyiati wa tarfahuna biha hindaka ahla darajati wa tuballighuna biha aqsal khayati min jamihi al khayrati fil xayaati wa baxdal mamaati muy ci maanaa yow buur bi jullil ci sunu sang muhammad ak ñooñi sunu sang muhammad ak julli goo xam ne danga ñu ci musalaale ci mboolem tiitaange yi ak gàkk-gàkk yi fajal ñu ci mbooleem aajo yi laabale ñu ci mbooleem ñaawteef yi yëkkatil ñu ci gën gaa kawe daraja fa yow àggale ñu ci sa dayoo yi gën a sori ci mbooleem yiw yi ci dund ak ginnaaw ak dee mu daan ko def ginnaaw bu wàccee kaamil bi waaye kaamil bi moom lu saxoon la suba ak ngoon njëkk sëriñ bi di tukki waaye salaatu ala nabi gi moom saxal gi mën naa nekk ndigalul sëriñ bi mbaa xalifaam bu baax bu sell ba ngir xër gi mu defoon ci muccuk sëriñ bi akuk dellu séem ci jàmm mu sàkkaloon ko mbooloo moo xam ne dawuñ ci sàggan suba ak ngoon waxambaane wu ragal yàlla dëkkoon kokki di Samba Diop ñu gënoon koo xam ci Samba Asta mu daan leen jiite ku baaxoon la te gudd aw fan mi ngi faatu ci atum 1923